linga laté itam vraiment ñun dañuy sawar pour tont ci lool modi ni li nga xamni MCA def nako fi ci village bi même waxuma sax ci li wër dëkk bi mais ci biir village bi en tout cas nek na bëgg bëgg bo xamni bëgg bëggu population bi la parce que bala muy def li fekk na dëkk bi am nañu poste de santé naam mais nek na poste santé bu soré bu enclavé motaxit mu nekkon ñun tam suñu bëgg bëgg en tant que population motaxit li bimu ko fi défé itam wax du yalla mbolem population yi nga xamni sax dañuy romb rek dem gis nañ ni vraiment li liggéey bu am solo la bo xamni ñun suñu mébël la woon suñu bëgg bëgg la woon motaxit ñuy wax ni vraiment MC defal nañu lo xamni en tout cas ñu mën ñu ko def suñu bop ndax yag nañ ko bëgg kon vraiment def na fi wax deug yalla investissement bu am solo andil nañu poste de santé bu mu gëna joggé def ko itam ci anam yu nga xamni anam yu rafet la def ko itam vraiment ci délai bu nga xamni mom lañu xaaron pour mu def ko foko ñong koy rafetlu ndërën bi ma sha Allah am nañ ci ndërën ndax ci lañu dundalé suñu njobot ci lañu tabaxé ma sha Allah suñu kër défar suñu yëpp ma sha Allah lañu bëgg défar yëpp fi lañ ko kiyé fi daal lañ ko dëggu moolof nag baax lay dina ko saafara li at bi nga xamante ni lii defuñu ko sax feeñ na si ñun bu baax ndax bu MCA ñëw fi ba léegi liggéeyuñu liggéey bi te feeñ na si ñun bu baax ay 400 lañu leen doon defar par semaine waaye comme que lii ñëw na léegi par 700 xam naa la ñuy def par semaine